visite de proximité fa nga xam ne moom moo di ca Parcelles Assainies ci dëkk bi nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba noonee nag la daal di defee ab caravanam daal di jaar ci biir koñi xuus ñaaj jàll noonu lañ koy waxee xuus nañ ñaaj na jàll la waaye it bàyyi na fa ay wax ndax ma nga doon sànni ki nga xam ne rek moom moo di premier ministre bi di ko xam ne que yow tàppet nga réew mi yëngu na Ousmane yow tamit bàyyi leen def mais dafa ndànk barki Dembo Ndiaye la nit dem ba ci koñam daal di koy sànni taraag nan ko dinaa yónnee 5000 jeunes yu la jël si boo ñëw loolu lépp mën naa ne moom bu ñu gis taraagam de nan gis taraag yëpp door fay taraag la rek d'accord mais nag problème bi mooy moom saa bu waxee la mu wax la ñuy jàpp la mu wax la ñuy jàpp mais kee moom moo toll ni ba mel kee li mu wax moo gën a grave doon danger parce que kee daf ni dinaa indi ay jeunes man na xam nga ñan laa yërëm jeunes yay dem di ko jëli ak jeunes yeen fay fekk man de du ma dem te ku ma dee git jarut ngay dem gis nga xeex booy xeex da ngay xeexal sa bopp ba pare di xeex tranquillement di xeex silencieusement nga xamante ni nii xeex bi ngay xeex mooy jël nga am nga sa carte waaye ba jour ba nga woote mais nag damaa jàpp ni ñun sénégalais yi la ñuy manipuler nan nu manipuler rek ba keroog jouru voté nga xool dinañ voté dina maanaam loxo dina dem gémminta du yóbbu ceeb yaa ngi may fekk si daa mel ni de waa Seydina Ousmane moom yàlla daa dogal moom xam naa ne bu ko gars yi tabaxalee xëyee tabaxal ba ngoon moom ngoontu toj moom loolu la fi nekk parce que day wax ni moom day takk boppam ba mu jekki mu tekkiwaat moom gars yi dañ koy xëy tabaxal ba mu nice mu gont toj lépp mais je me suis dit que est-ce que nekkul loo xam ne aussi da koy jël di so dans ton comique parce que moom Amadou Ba aussi dañoo amoon ay liens yoo xam ne kiiwul de seen diggante dafa taxoon ay xarit lañ donc man je me suis dit est-ce que nekkul daf ko waxee noonu pour un ton comique maanaam dans l'humour laay la xam nga avant ñuy commencer suñu émission loolu laa la wax dëgg la dama la askanu ñooy dëkk ci réer ñoo réer waaw ñoo réer ba ni mër te mër nag moom Fall doo gaaw a gindeeku de waaw da ngay jàpp ne yow fa nga ne léegi gis nga Ousmane Sonko moom ak Amadou Ba wallahi al azim réeroowuñu non demuñu sax ba réeroo xam nga tey jii ñi xam politique dëgg ñi ngi naan Macky Sall ak Ablaye Wade réeroowuñu te xoolal ni mu def doomu Ablaye Wade parce que ñu yëpp du ko naqarlu gars yi dem ba bëgg ci kër Wade te bëgguñu ko woon ndax bu ñu wàcce bàyyam la moom la moo taxoon ñu wàcce ko dëgg la comprendre nga bu baax ñoom xeetu pion yooyu ñu yor wallahi al azim fii nekkoo ci seen biir ubbi sa xel mii non doo ko xam non doo ko xam wallahi azim mën nañoo jàpp ne kon ñoom ñaar daal dañuy kii non dama ne la yéen daal ñaanal leen ñun ñu xaw cee am ab jéego ci kanam tuuti rek lépp luñ fa tabax dinañ ko teg ci suuf mbaadu parce que non askan wi war a yeewu wallahi al azim askan wi dañoo war a yeewu dégg naa nag Amadou Ba dafa am xaalis moom non Amadou Ba loolu tax Macky Sall ñemewu ko ñaari point da cee nekk c'est parce que moom dafa am xaalis doo koy politique c'est ça le problème gis nga xaalis boo xamee doo koy politique daray àdduna safu la moom jamono ji foofu la tool noonu la demee nag noonu la demee boo gisee non pour xam nga ne nag cerveau la moom booy Grand Dakar la Ousmane Sonko kii Amadou Ba bi ñu koy woo pour mu ñëwaat premier ministre nekk bokkatul woon ci état bi jëndewoon nañ ko yàgg na ba fàtte ko sax mais xam nañ ni mi ngi milliards yu bari bu noppi gars yi Ousmane la te à tout moment mën na dem jàppale à tout moment mën na dem jàppale ko te su boobaa Macky day gën a waye di franchement comprendre nga loolu tax ñu récupéré waat ko def ko muy premier ministre politique ngoogu musta baax kon daal ñun suñu buñu jàppee ñun suñu xel lañ bëgg a jël def ko terrain petit camp jeex na tàkk nag noonu la demee ku dugal ba sax xosee jël benn léegi nag voilà ca ña ko fondé ci la bokk kon baat bu ay ragal la loolu day dara day dara wallaay du dara seen enjeu politique la daal maanaam problème bi mooy ñun dañoo nekk ci kaw tribune bi non leen ci biir terrain ci sëlam li lañ nekk waaye maanaam nañ jënd saabu ordinaire ni ko laaj di waxee nañ toog toogaay spectateur croiser suñuy bara ku jóg ku dugal ñu jubilé parce que jamono ji looloo fi ses na xam nga loolu kañ la doon neex askan wi yëpp xam ko waaw mais am na ñu ko xamul non xam nga ne tey jii nii bu kenn day yóbbu 5000 jeunes nangoo ànd ak moom dem ça veut dire que ñooñu na ngay nelaw moom na bu Ousmane Sonko ne xaar leen sama ndigal bu ndigal lu jógee ngeen jóg ça veut dire que ñu ngi nelaw ña ngay dormir ak comme ci mën di doon Ousmane Sonko damaa jàpp ni mooy William Wallace ma ca Écosse non taxawaayu Thomas Sankara daal la fi taxawee mais benn instant ci benn côté baax na ci benn côté am na ci lu ñu yeewee lu bari parce que ñun
danoo doon ñun doon dund te xamuñu ci li ñuy dund maanaam dañ doon dox ci kaw galas bu ci kaw. laay est-ce que xam nga ni moom moo fi nekk ku fi njëkk a ñëw ci chef de l'opposition taxaw bëgg a leeral li nga xam ne moo di milliards yi nga xam ne nguur gi ñu ngi koy lekk. loolooy waral tey ay fonds Covid bi bu yeewoo ci moom la yeewoo. 94 milliards dañu fa jiñoon Mamour Diallo bu ñu demee ba ñëpp xam que ni xaalisu nguur gi ñi toog ci nguur gi ñu ngi koy lekk ci moom la jógee. parce que dafa mel ne nag loolu la ko nit ñi toppee. mooy vérité yi nga xam ne dafa nëbbatu woon mu génnee ko. loolu la ko ñu bëri toppee mais du benn réalisation boo xam ne wax dëgg fa yàlla Sonko def na ko fi. looloo tax man la moom luñ ko xëy tabaxal mën naa gonte daaneel ko. loolu la parce que loolu lañ ko toppee loolu la ko askan wi bëggee. loolu la ko nit ñi mais des fois ci discours am. boo dee day wax ba dugal boppam. voilà très bien. souvent loolu daf koy dal ci ay discours voilà. parce que boo gisee plainte yu ko fi toppaat yëpp ci ay conférence de presse lay waxee. jeex na kàkk noonu la fa demee nag voilà su ma doon maye moom sama communication communication des lay fois dama koy wàññi jéem a kii dama koy wàññi dama koy wàññi. te focus ci 2024 nag bu dee mooy li ko ñor. dama koy wàññi ah. te xaar 2024 bu dee mooy li ko mais ñor. wàññi non mooy dëgg non dafa wàññi non dafa wàññi xam nga Abdoulaye Moom la daa war a wàññi. waaw man démb rek maa ngi seetaan bu muy wax naan ay dem xam nga ban daral la demoon xam nga daral la xam nga fu mu demoon. mooy foire bi. foire ba xam nga fan la daal ba naan xam nga dama doon yor ay pigeon. ah foire la xam nga daal di leen parfum. waaw loolu nag loolu moom bu ko ci kenn man. loolu nga gis dundam naa la quoi Françoise Hélène Gaye di ko ci non jamonoy booy mais loolu booy la. ah loolu ku nekk jaar nga ci. waaw dañ daan romb garabu jàmbur witti mangoom daw dem mu dëkk jàmbur sone daw loolu lépp def nañ ko. fii ko fi mu nettali ci jeunesse que ñu jiij la saa ci loolu tamit. bu ci topp nit amaana nit ñi ne bëgg la ci jublu. mais dafay egg ngay egg niveau booy egg. am na yoo xam ne dootoo ko waroo ko nettali sa bopp. loolu la waaw donc koy bàyyi mu ne la. mais xam nga mais laay ki nga xamante ni mooy Sonko. moom tey bu gaa yi génnee wax moom nekkul est-ce que bu noppee gaa yi tamit duñu bëgg moom mu wax parce que tamit yaakaar naa tey muy wax ñee di wax damaa defe ni loolu ci maanaam géopolitique bi maanaam loolu moom moo war a nekk. moo nekk jokkor maajoor jokkal leen boobu ñuy defante. non ñee sax léegi lañ commencé wax ñee daawuñu wax. waaw mais xam nga lu tax ñuy commencé wax. voilà léegi ñee parce que daanaka moom fi mu demoon démb. mooy parcelle. li nga xamante ni mooy mitinu ñoom Macky Sall bi ñoom la fa nekkoon ci nit moom daa génn de balade rek di am ku muy seeti nit ñu toll noonu ñëw. moom Karim Wade kii mooy Sonko kon nga xam ni kon Sonko am na fu mu toll askanu Sénégal. donc nag mais moom na xoolaat bu baax na def très attention donc marto mi ñu ko téye comme gars yi askan bi ni ñu ko bëggee bu tabaxee bu tojee noonu day doy waar léegi nañ ko téye moom mooy Ousmane Sonko mu sell mi. waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi ci géopolitique bi. man na dinaa violé ji ndax ma sell. nga sell waaw comme dañ lay jiñ viol ba noppi nga sell. mais laay violé wul de. ah bon bu fekkoon daa violé. dina leer ndax viol boo xamante ne nii tey lu ne mu ngi ciy génn te leeragut ba tey dina leer man daal damaa jàpp ni bu fekkoon moo ko def dina leer parce que tey ku ñuy jiñ dëmm ngay soccoo yoolu liir. soccoowul yelu liir moom. waaw lu muy def soccoo na ko. non ma ni ku ñuy jiñ dëmm. ngay soccoo yoolu liir maanaam. tey mais moom dafa yer yeelu liir du ko soccoo moom. mais non dañ ko koo jiiñ. waaw non ça veut dire que dafa yer yeelu liir du ko soccoo. mooy moom. waaw am na sëfoor. waaw am na garde corps. waaw am na xarit. waaw am na. ba muy dem andu ci kenn. waaw mais man dama. mais loolu ma yaakaar ni bii si boppam nag booy dem looy ànd. waaw dem marché wu ji kay man naa ay xarit. laay am naa affaire yoo xam ne moom sax nga am sëfoor bu la yóbbu. souvent am na yenn situation yoo xam ne chauffeur bu noo fa ànd. laay Macky Sall fii la jaar keroog fii ci bëccëg gi nii ci corniche bi. est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko aawam loolu la jàng. aawam loolu la jàng. waaw mais lan moo tax defalu ko. waaw mais est-ce que li aawam. mu lew la waaw d'accord. la taxaroboo zinaa lañ wax. waaw Ousmane Sonko mu sell mi. oui ma su fekkoon dafa sell beneen jigéen du ko laal bu dul jabaram. mais laay fii gis nga fii koo xamante ne ni am na lépp am na soxna ak lépp dem ñu koy maase. non loolu Ousmane am na ñoo xam ne sax am nañ jabar am na leen def leneen lu raw maase. wallaay gore. parce que imagine toi tamit ni ñu fi jàppee ci viol ci nguur gi nii du jeex du xalte ñoo ngi yow am nañ seen jabar ba pare sax tane si tondu luñ koy toppee du viol. waaw moom mi ngi ci kaso bi mi ngi ci bi dañ koo mandaté mi si tondu mi ngi ci kaso bi. waaw voilà léegi la moo tax nangul dem ci kaso bi moom. non parce que amuñu lu de. certificat médical la ñu yóbbu ñu ne xale bi dañ koo violé certificat médical Adji Sarr bi bañ ne violé wuñ ko ba tey ñu ngi wutaat yeneen certificat yi certificat yi daa yëngu ku ci ne certificat Khalifa Sall lu ko seetal du certificat médical bañ ko gisee xam nañ ne laalul baaraamu defu dara te loolu lañ ko jiiñaloon waaw léegi mujj gi liñ ko toppee coup et blessure volontaire coup et blessure réew mee toll foofu réew ma fa toll Sonko la Sonko toll ni mel wax dëgg fa yàlla nag bu fekkoon certificat médical ni muy dugalee nit ñi di leen setalee moom noonu la ko waroon setalee kon jamono ji waxatuñu ay waxu fi kon Sonko mekk moom ci leneen moo ngi diriger campagne am pour ne pas dire que nga xam ne moom campagne nga nag soxna si Sarr moom daa doy waar waaw
soxna si 127 version teg tamit nag. bàyyi na waaye ma 90 000 version. waaw mu ne ëmb na ñëwaat ñu ni ko da ngaa ëmboon mu ne musuma koo wax. nga musul ëmb. nit nekk ci say. génne fi sa 16 personnes yoo xam ne jaar nañ ci sa kaw. man tuxuma naanuma geesuma sàcc ma fenuma jëwuma. waaw te jiiñ nañ ma naan sàngara man. waaw mi ngi noonu. lan moo tax ñu jiiñ ma ko. parce que fa nga dëkk la. jeex na. parce que kër gi ma dëkk moo am baar. jeex na waaye man mii tey su ma neexoon romb baar bi dugg fa. fekk ay yoon boutique ngay yi naan jaay de. ko kaa. xam nga. ay boutique nekkuñu di jaay ko kaa. waaw su ma neexoon choisir na ci baar bi laa ko yónnee bu ma duggee génn ñu ne damaa naa ni woon sàngara réew mi ko yow mi jiitu dañuy xool say tànk yu dëng te oto bi ci kanam kese mooy créé embouteillage ci keneen nañu yem foofu te yàlla ci yeneen people la ñuy jeexalee ak yéen Cheikh Ahmed Cissé Adji Sarr daal dinaa ko seeti ndax ma sell. sell yaa ngi noonu maa ngi way ànd na waaw dimbali leen ma ñu dem ñu jeexalee ak people ba tey rek suñu première partie bokk na ci nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmed Cissé gannaaw ba ñu ko tegee loxo lu tolloog weer moom